asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñi nekk ci Ahlul Bayti TV yëpp ñu ngi leen di nuyu di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. tey nag dañuy def taxaw seetlu ni ko suñ sëriñ ba si Lamine Niass daan defee. taxaw seetlu bi itam dañ koy def ci ay xew-xew yoo xam ne xew na mu di xëccoo bi ñu doon xëccoo ci wàllu péncam ndawi réew ma ak bëri bi fi mu mujj nekk njëloo jaxaay ak ni ñu def ba ñi féete nii faf ëpp doole ñi féete ne ak xëccoo bi fan la mujj loolu lépp fi la leen fekk ñun li gis ñu taxaw seetlu rek mooy niw na nga gis ci Sénégal koo xam ne dafa jóg di coow te réew mi rek ñor ko tax ko di coow ñi réew mi ñor kenn topp leen daanaka ñi ñu topp te réew mi ñor leen ñe leen topp réew mi ñoru leen te liy firndeel ne ñi réew mi ñor ñu bëgg koo liggéey ñe leen topp réew mi ñoru leen Abdoulaye Wade moo leen koy wax moo leen koy jàngal Abdoulaye Wade ku réew mi ñoroon la ku bëggoon réew mi la ku bëggoon réew mi tege ci yoon la ku bëggoon liggéey réew mi la ku bañoon ak noteel la ku amoon ak nawle la ku amoon lu muy bañ la ku amoon jom la ku amoon xam-xam la waaye fullaam ak faydaam nag eggul ci ñi mu bootoon joboote leen lépp lu dig yàq mbaa mu dig salfaañi ña toppoon ca moom di coow te di gëmloo nit ñi ne ñoo góor gi dañoo ànd ngir defar réew mi ba góor gi yéegee dañoo defaroo réew mi ñoom coow li ne comboy loola mooy la ko gën a na jakaftal waaye bi nga xamee ne dem ngeen xëccoo ba daanaka ñi féete ci làng ak kujje gi nar a gañe yàlla def ànd ga ñu àndoon di wanee ne dañoo ànd ngir defar réew mi ñu daal di wane ne li mbëtt bëgg la bar bëgg su fekkee ni bar bi am na fayda léegi ba loola amee Ahmed Aïdara taxaw ne moom daa bëgg moom jiite assemblée nationale Barthélémy Dias taxaw ne moom daa bëgg a jiite assemblée nationale ka féete ca Pastef taxaw ne moom tam dafa bëgg a jiite assemblée nationale ñu taxalikoo nekk ñetti kuréel yéen ngeen doon benn di xëccoo kenn ku ànd ak mbooloo moo xam ne ñoom ñëpp dañoo bennoo bokk seen yaakaar yéen ngeen doon benn ngir xëccoog moom ngeen ànd doon benn ba daanaka ngeen gañe ba dara desul du ca pambaay ja ñoom ñu continuer ànd gañ àndoon yéen ngeen tàggalikoo man ni may gisee ñu bari diñ ko gisee tàggalikoo googu ngeen tàggalikoo kenn ku ne man lii maa ko bëgg kii ne man lii maa ko bëgg ku nekk di bëggee fi boppam loola moo waral ñu xam ne kon ànd ngeen nii ci kaw waaye kenn ku nekk sa bopp la tax a ñor bu kenn ku ci nekk boo sañoon coow li muy bari bari ñëpp ne yow a fàtte ñu ci des ndax loolu moom ngeen wane keroog assemblée nationale xëccoo ba fa am ak wate dana fi am ak wate da fi am ak loolu yëpp ngeen di gis ah kuy seetlu da nga xam ne li tax loolee coow loolee mën a am mooy ñee dañoo samp benn mbër taxaw yéen ngeen samp ñetti mbër te ëpp loolu leen mbooloo te ñetti mbër yi ku nekk bu bëggee jël wàllam ci nag mi du am kilo ay liibar ngeen wala liibar ngeen di am te boog ñee amee kilo ngeen amee liibar ngeen wala liibar ñu daan leen loolu moo tax loolu rek moo tax ngeen taxaw ne wate du fa am waaye nag nit ñi ci réew mi àddina bi ñi wax dëgg dañoo bari dañoo niiw googu ñu niiw moo tax waaye keroog moom wane ngeen ne kenn ku nekk wane na ne noo ngi àndi xëccoo kat lenn waaye buñ ca jotee nag dañuy coowloo Idrissa Seck waxoon na ko fi daa waxoon ne ay bandi bu ñuy agressé ponkal dañuy ànd doon benn ba rey ko ba jël alal ja ba noppi waaye buñ demee teg ko ba séddoo des fa la coow la di amee ànd ngeen ba daanaka gañee kenn na dagge ci yéen dem fële waaye kon yéen ëpp doole bañ demee ba ca séddaloo ba jot ku nekk taxaw ne maa jël lépp mbaa ngeen jox ma saa wàll
te mbir mi ci poids lañ koy teg te ku gën a diis gagné su ngeen wate woon it Macky Sall dina leen gagné ndax da ngeen a tàqalikoo loolu sama taxaw seetlu la te la nga xam ne moom ngeen def keroog ca assemblée nationale ba li ci topp mooy dafa am lu xew ci Sénégal te du neex a dindi ndax dañ ne jaar fa say morom jaar aajut su fekkee fa say morom jaar baax Sénégal dafa mel ni tubaab bi dañoo am seeni dam yi ñu fi teg yoo xam ne ku dem ba xam ne bii dam day dee rek ñu remplacer ko bu dul dee te Sénégal victimisé wu lañ maanaam ku ñu tooñ ku wane na dañ maa tooñ dañ maa ñàkkal fayda dañ maa nii day loolu moom gars yi nañ fexe ba bu ñu ci kenn naxati ci ko suuf ndax ba fi Idrissa amee problème ak góor gi ci wàllu xaalis ba Sénégal yëpp dañoo takku ne Idrissa mi dañ koy jaay doole seetuñu lenn lu may ne liñ ko bëgg a def duñ ci d'accord ba nam deme mu demee ko Macky mii biñ ko dee jàppale itam lu demee nii la dafa victimisé wu dañ maa jaay doole dañ maa def lii bàyyi naa lépp féete naag yàlla féete naag askan wi féete naag réew mi ne ko waa ginnaaw ñun nga féeteel nag kon daanu taxaw nag jàppale la ndax ñooy sa ndey ndax réew mi moom képp ku ci féeteeg moom la nga bëgg duñ ko am ndax dañ di mbooloo te ku ñu àndal nga am la nga bëgg ñu takku taxaw ànd ak moom ba mu am li mu bëgg dem nañ ba léegi am na ku beesati gu génn ma ngay victimisé wu dañ maa def lii dañ maa def laa du ma ko def maag réew mi ànd askan wi laa bëgg a jàppale nagam kooka itam fa Idrissa jaaroon jàll Macky jaar fa jàll fa la bëgg a jaar jàll l'essentiel ka nag lu mën a xew rek na doon koo xam ne bu jàllee jàllale soxlay tubaab bi waaye su fekkee ni bu jàllale soxlay tubaab bi du jàll ndax tubaab bi moom ku mun ta jàllale waale soxlaam yi ci réew mi doo fi mën a jàll moo tax nangu wut a jàkkaarloog askan wi moom tubaab bi waaye day samp ay mbërëm te di leen jàppale ngir ñu jàkkaarloog askan wi waaye nag ba tey tànkam ak loxoom ak ci réew mi génn gu fi loolu nit ñi dañ ko war a xam ba tax na bu ñu kenn dérapéti ci kaw dañ maa tooñ lii lañ ma def laa lañ ma def doy du yoon réew mi laa yaakaar kaa leen jàppale ma liñ ma def nii loolu moom Sénégalais yi na ngeen yeewu ci bu leen kenn yóbbaaleeti ci gaay dem ba bu leen yoreti nag jikkoy mouton de Panis xam nga mouton de Panis bu ma la ko nettalee di nga ko xam waa ji ñuy wax Panis dafa jëloon ak gaalam gu mag def ci ay xaram di leen jàlle ci géej gu mag di yóbbu ci meneenam réew ñu dem ba ca digg géej ga am xar mu tëb ni cëpp ca biir ndox ma mu Panis dem di fii ji pour jëli ko xar yee ca def di tëb par benn di dugg di tëb par benn di dugg di par ba xar yee cax tàkk gaal ga def fa liwéen ba Panis demee ba xam ne moo xar yi na ne nar nañoo àndalab dafa dellu ca gaal ga dama xottu gaalam mouton de Panis yóbbaale mboolem mouton ya mu nekkaloon loolu bu leen ko defati bu leen toogati ba yàgg rek am ku tëbe assemblée nationale ne ciib fële waaw lii lañ ma def laa lañ ma def wax nañ ma nii def nañ ma naa dama ko nangu jàppale leen ma dañ maa bëgg a niiwal doole ngeen daal di tëbandoo yéen ñëpp rek maa bu dem fekki ko ne kii lañ ko waxtaan dañ koy jàppale loolu réew mi war ngeen cee yeewu nag léegi wax dëgg yàlla ndax daal dafa doy nag waaw war ngeen cee yeewu de wax dëgg yàlla war ngeen a yeewu ci ne Idrissa niiwal nañ ko fi doole ñu ngem bu ànd ak moom di reyante te seetuñu lam def ak la mu ñàkk a def Macky niiwal nañ ko fi doole ñu ngem bu ànd ak moom di reyante seetuñu la mu def ak la mu ñàkk a def Macky dal na fi ci Karim Wade ñu ngem bu ànd ak Karim Wade seetuñu lu mu def ak la mu ñàkk a def dal na fi ci Khalifa Sall ñoo ngem bu ànd ak moom seetuñu la mu def ak la mu ñàkk a def Bamba Fall la xawma te mu ci dellu ca moom ba mu dalee fii ci moom nit ñëpp dañoo ànd takku doon benn seetuñu la mu def ak la mu ñàkk a def am na it fi nekk nii ku dellu yu xooti ne tooñ nañu ma ñëw leen ndax yéen waa Sénégal ku nu tooñ ku nekk da ngeen koy jàppale léeg-léeg nag nga am ak setantal man de su ma amoon directeur u campagne mu jiite sama campagne ma ba campagne ba jeex may lijjanti kenn nit ku ma mën a mottalee ba bañ a daanu yow mi nekkoon chef d'écurie moom dama lay fubal fële ne la yow moto chef d'écurie moto entraîneur wax dëgg yàlla loolu laay def
waaye xam naa daal ku jël sa directeur de campagne mu dóor gaa yi ba bëriñ leen takk daal teg feeñe doon aw say da nga ko naa continuer waaye ku jiital sa directeur de campagne ñu duma ko ba ngay lijjanti ko loo mottalee ngir mën a jàll boo ko nee directeur de campagne mënatul continuer ci jiite gi daanaka nag tooñuloo ko waaye sénégalais yi dañ dul setantal ñàkk setantal gi nag mooy suñu problème waaw li nga xam ne moom lay tëjee itam mooy ba fii nu toll tey tubaab bi daf ñoo gën a yeewu li tax ma ne ba fii ñu toll tey tubaab bi dañoo gën a yeewu africain yi bépp leader bu jóg taxaw présenté boppam di africain d'origine boo xam ne Afrique ko ñor tubaab bi dañ koy togg ba mu ñor dañ koy teg fële dañ koy jabolise dañuy yàq daram Baye Dia Mamadou doy na ci misaal Baye Dia Mamadou bu doon ni moo yéeg ca jamono jëmm doon xëccoo yi jabolise wuñ ko ba sàkkal ko pexe kon Sénégal weesu na fii ñu sàggan ba loola am Lamine Gueye ak Senghor bu fekkoon Lamine a continuer kon Sénégal passé na fii waaye ba tubaab bi xamee ne Lamine mi li mu nar arrangé wuñu jabolise nañ ko ba samp Senghor fab Lamine teg fële Diop sax Anta bi mu ñëwee kazalika naka noonu di boroom xam-xam mën a ommat Afrique gépp dem ak ñoom ci indépendant ko ànd ak économique bu dox dañ ko xeex jabolise nañ ko ba sànni ko fële ba fi mu nekk nii nag boo toppee ci biir Afrique am na ay leader yu fi nekk yoo xam ne wax dëgg yàlla bu ngor amee te njort rafet te ñàkkaw te bañ a wor am li ñuy wax ñu di ko dégg buñ jiitu woon def ko Afrique dana avancé ci kanamam waaye ñaata yoon la ko ay nit wax te defuñu ko suñ problème bi nag foofu la nekk ñaata yoon la nit wax loolu te defu ko ak ñaata yoon la ko nit wax jiitu jim koo def gaa yi sàkkal ko pexe ana Thomas Sankara dañ ko sàkkal pexe keneen noonu Muammar Kadhafi anamu sàkkal nañ ko pexe Mohamed Morsi anamu sàkkal nañ ko pexe maanaam écarté rek nga dem toogi mbaa ñu dugal la ci gaal dem suuli waaye ku mënta dox fi nga xam ne tubaab bi day jariñu te nun duñ jariñu ku fa mënta dox ku ne tubaab bi dana dox sa diggante ak jiite Afrique ku yàlla dogal nga rëcc ba jiite Afrique te mënoo faa dox it danañ dox sa diggante ak doxal la nga bëgg a doxal mbaa ñu dem ma say yel ba dootoo dox mbaa ñu rey la ñu dem soli la lii la ñuy dunde ak tubaab bi lu bëgg a mat 2 téeméeri at te ba léegi bu dee ci diine ji la bu àndut ak ñoom ñu def la ñu def Sëñ Tuubaa waaw bu la kenn gisut mu doy doo boucher fii ngay toog waaw demoon na sax ba yegg ci 5 personnes ñoo lay gis par jour ba subaati ngir lan ngir idée yi mu yore woon bëggut woon mu véhiculer ko mu tas ci biir mbooloo yi te it booba jamono du léegi ndax nun nii nu jàngee tey bu doon nii ne la réew mi yëpp jànge woon Sëñ Tuubaa di bind muy génn ñu di ko gis kon fa mu toog lay toog ñu def li mu bëgg lépp ba mu egg yaa ngi dégg waaye booba ndeysaan njàng tasaaroowul nii waaye ñu daal li ñuy gis ci réew mi mooy xewet bi daal du fi neex a jële ndax li tax xewet wi du fi neex a jële mooy tubaab bi saa yi demee ba gaal gi bëgg a wenge ko teem dina samp kuy victimiser wu bañ toppi ko maanaam diffuser nit ñi pour reñe leen loolu dañ ko war a mën a moytandiku maa ngi for ci bi nag ñiy wax ne am na ñu fi téewoon bëgg leen a bàyyi leen ñu miim lañ leen téye woon ne defuñu ko ñu dem ba yàgg ñu ne dañ leen di baal may xamle ne
Modou Seck buñ ko jàppee ne ko yaa def nangam mu ne ko defuma ko ñu tëj ko ci kaso bi ne ko yaa ko def mu ne defuma ko ñu tëj ko yaa ko def mu ne defuma ko ñu ne ko danañ la génne waaye yaa ko def nga ne bu yóbboo ngeen génn ma de waaye defuma ko bu yóbboo ngeen génn ma de waaye defuma ko Modou Seck dem ba yàgg ñu ne ko dañ laa bëgg a baal la nga defoon bu ne waaw rek mooy maa ko defoon kon loolu rek lay tekki bu ne waaw rek mooy maa ko defoon. Sénégalais yëpp ngeen def xel ci ne képp ku ñu juuñ ak luubal ba jaay la doole arrêté la nga lànk ne liñ ma dural defuma ko nit ñi di coow di la jàppale nga ne liñ ma dural defuma ko ñu di la jàppale nga ne liñ ma dural defuma ko àddina yi dox di dox bañ xëy bàyyi la nga génn ci biti ne jàpp ngeen ma sonal ngeen ma tooñ ngeen ma waaye ngeen ma dural defuma ko réew mi li wax nga dëgg liñ la dural defoo ko tey defoo ko ëllëg dañ la ëpp doole ngay dox ba yàgg ñu ne la dañ laa bëgg a baal la nga defoon soo nee nañ ma baal rek mooy neexut ba neexut waaye la ma waxoon ne defuma ko man maa ko def ñi fi bëgg a jéggali bàkkaar na fekk bàkkaar yooyu ñu def ko bàkkaar buñ la nee yaa ko def nga miim ko te miim ko jóg a góoce waroo mën a nangu ñu jéggal la ko bis boo nangoo ne nañ ma ko jéggal rek mooy lii kat neexut ba neexut waaye maa ko def ndax tooñu ma la waaye baal ma xel nanguwu ko man de ci wolof yi ma jàng man de tooñu ma la waaye nag ma baal loolu d'accord ma ci tooñu ma waaye baal naa la it d'accord ma ci yaa ma tooñoon nga ne tooñu ma la ma ne la yaa ma tooñoon waaye baal naa la nga ne baal ma it d'accord ma ci képp ku luubal alali réew mi ñu téye la ci réew mi nga miim ko ne defuma ko ja nga sax ca dàkk ñu wax nga ne defuma ko ñuy sax ca dàkk nga wax nga ne defuma ko ba ñu génn la nga ne dañ maa jàppoon tëj ma waaye lañ ma duural defuma ko nga dem ba yàgg ñu ne dañ laa bëgg a baal la nga defoon boo nee nañ ma baal mooy maa ko defoon ku ci nangu ñu baal la na ngeen ko woon gannaaw teg ko ni tiga dégg te xam ne reconnaître na li ñu ko jiiñoon mooma yan yàlla tëndu ci jub tëndu ci sellal ñun nag li ñuy tëje suñu waxtaan mooy ñun duñ bonal kenn ndax ku baax xam nga ku bon xam nga ku tëdd ci sa néeg yóotu sa mbalaan sàngoo ko yow dong xalaat na yaay kan xam nga ki nga doon xam nga li nga def balil insaanu ala nafsihi basira walaw alqa ma'azira nit ku nekk bu duggee ci biir malaanam xalaat boppam dina xam boppam ndax kenn mënut a gën a xam nit boppam moo tax ñun duñu baaxal kenn duñ bonal kenn ku baax sa bopp ku bon sa bopp ku jubal sa bopp ku dëng sa bopp ku wax lii def lee sa bopp kuy gëmloo nit ñi ne yaa ngi leen di jariñ te jariñoo leen da nga leen di jariñoo itam sa bopp kuy taafantoo liggéey boo xam ne ca bitim réew la jóge ay banque di ko financé nga won leen ne yaa ko liggéey te muy war booy fayit sa bopp ñun loolu lépp lijjantuñ ko dale ko ca Senghor nag ba léegi lañ ci yemale waaye dofatuñu te xam nañ li xew ñun daal fenn dong la ñu mën a dëngoo yi ak nit ndax ba ngeen ma déggee may wax ba léegi mosu leen maa dégg may farfarloo ci ñaari leader yu politique yoo xam ne dañoo nekk ci opposition déedéet ndax man ñëpp ñoo yem ci man ba fi ma ki nekkee di xëccoo itam noonee laa defee woon waaye ba ko ñëpp ne yowa dama ko ne yowa xaw ma nag taxaw na ne maanaam diit waaye bu ko ñëpp ne ma ki yowa man dama ko leen ma ki yowa ndax ñëpp ne yowa man ne la yowa waaye li nga xam ne daal mënuma ci àndati ak nit mooy àddina yëpp mànkoo ci ne nguur gu ñuy donnante dootu fi am nguur gu dul jeex dootu fi am àddina yëpp ànd ci ne ku fa lu ñaari yoon wàccal daal bàyyi jur yu ma jur bu fa la woon ñaari yoon te fekk moo ma jur ci biiram it dinaa ko ne bàyyi wàccal ndax gor ca wax ja réew mi daal ku ci bañ coow buñ la falatee ak loo mën di def moo xam da ngay liggéeyal réew mi moo xam da ngay liggéeyal sa bopp waaye ba sa ñaari mandat jotee